salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àdduna ziar di leen bëggee yéen ñi nga xam ni saa su ne rek yéen a safoo di ndamoo seen chaîne préférée bi nga xam ne mooy Staractu leen di bëggee bu baax nee naa leen saa su ne seen émission 26 avec à chaque fois rek dañuy ànd ak naanaan bu bees tàq boo xam ne dañuy xool actualité am xool ci lan la nekk. tey nag ñoo ngi fii buntu VIP Hair fas yéene waxtaan ak ndaanaan boo xam ni talent macha allah fii ci biir Sénégal kenn dootu ko présenté mu di Oumou Sow muy nuñu fii biir VIP Hair ñu daal di ànd ak yéen xool lan la ñuy tegal ci table ndax xam naa ne li mu ndaanaan li mu def ci biir réew mi nga xam ni kenn dootu ko présenté ñu dugg si xool ci biir salon lan la ñu ay ca Boli, kakawa, cha, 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 cha. Yehen ore fonde, cerno boka, cerno cendini kam, kogando Allah. ayca gars yi comme niñ ko waxee rek tey nee naa leen Oumou Sow la ñu am mi nga xam ni nee naa leen li mu def ci biir Sénégal kenn dootu ko naatable macha allah marqué na fi empreinte am Oumou. waaw nuyu la ak waa Staractu bis yaa ngi sa biir émission 26 avec. maa ngi leen di bégee di rafetlu seen teewaay tey Oumou Sow maa ngi nii di dem sama plateau ngeen ñëw nag def interview bu mag bi xam ngeen ne du yomb maa ngi leen di sant bu baax di bégee seen teewaay bu baax a baax. mais Oumou tey lan moo war a nga nekk animatrice balaa ñoo dugg ci fête bi. animatrice sama yéene la sama kii la woon dama amoon amour bi depuis bi ma nekkee xale donc Aziz Samb bu Oscar des vacances maa ngi koy nuyu de passage moom it mu ne ma bu fekkee dem nga ba nga xam ne danse bi wàññi nga ko lu bëri nekk ci leneen mun nga def télé gis naa la ci télé. bi ma waxee loolu ma dem formé jiw fële RTS laa dem def formation 9 mois ba pare doon def placage des stars ak ñoom. Aïssatou Sarr te jot naa def ay plateau yu bëri RTS di ko def en direct macha allah ma pare ci loolu dem Dakar TV defaat fa 1 an de stage waaw. donc loolu daal foofu la métier animation bi ñëwee mais tey suñu delloo tuuti ci ginnaaw ñëw ci Oumou Sow mi nga xam ni fecckat ñëpp fecc lañ ko xamee mu nekk doomu pël. doomu Haalpulaar. danseuse artiste chorégraphe waay chorégraphe waaw. mais en tant que doomu Haalpulaar en général ay mbirum fecc ak way ak en tant que xanaa nga doon géwal du ñu nangu nga def ko. lan moo waral Oumou Sow choisir fecc. li ko waral mooy dama judd ci famille boo xam ne ci musique la ñuy yëngu donc Amadou Boli Ndiaye moo doon première feccikatu Baaba Maal nekk aux États-Unis yor fa école de danse yàlla def nag tey man Oumou Sow macha allah bëggoon loolu maa ngi doon jàng ndax jàng naa Jean de La Fontaine jàng naa ba 5e Malick Sy laa bàyyee kon ma dem defi art nekk ci ballet bi de production ballet Africa jàngiwaat ndax du ma ne am naa don rek ma bàyyi ko ma bañ a jàngi donc ci loolu laa nekk jóge ci ballet yi dem Oscar des vacances 95 ma jël fa meilleure actrice Fatou Mbaye Jëli laa doon toppandoo jël fa médaille Aziz Samb jox ma ko donc ma pare ci loolu donc nekk ci sama business en même temps nekk ci politique bi maa ngi ci casquette yu bari daal waaw. animatrice bi nag moom xam naa ne loo xam ne tey jii bu ma bàyyee lépp moom ak business bi ci kàttanu yàlla ak politique bi ñoom laay wéyale ci kàttanu yàlla. d'accord mais Oumou ku ne xam na ni Oumou macha allah tey da ngeen sa carrière macha allah ñëpp a ko rafetlu woon mais ñëpp xamee la si Viviane. mais de Viviane à nos jours Oumou Sow tey jii bokk na ci fecckat yi nga xam ni ñoom je peux dire que yow yaa ngi jëkk bokk fecckat yi way. waaw man maay première danseuse bi fi njëkk créé groupe de danse au Sénégal les Amazones ba pare nekk fi première danseuse bu fi njëkk dugg ci musique bi ci son yeeg taas yeeg waaw ñu ngi noonu macha allah. est-ce que du Oumou Sow kon da doon pare boobu retraite am.
ci danse moo tax mu viré dem directement ci musique. mënuguñu retraité ndax maire Sorano yi gis nga leen. am na mais Oumou nag xale jigéen ñi li ñuy fecc fi mu nekk nii est-ce que Oumou mënati na ko. non man feccatuma dama yor samay Amazon Junior ñoom ñooy fecc man maître chorégraphe laa. nekk SODAV fële bokk ci conseil d'administration may nuyu Ngoné Ndour de passage suñu PCA représenté fa kuli danseur ci sama corps kon man macha allah même bu ma dansatul tey sama ay xale ñi ngi danse te tey am na leader yu mag yoo xam ne tey ñi ngi fi ci réew mi bés bu ñu ñëwoon teg cachet bu rëy man mun naa simeeku def chorégraphie ànd ak samay junior liggéeyal leen waaye rawatina nag man bokk ci association des danseurs et chorégraphes mbalax du Sénégal Pape Moussa Sonko di président ba man may secrétaire général ba kon loolu dafa nekkaat leneen beneen liggéey ci man kon maa ngi leen di représenter toujours ci liggéey bi te yàqul sama liggéey dara ok. est-ce que ni nga ko boolee nii est-ce que di nga ko mën a boole dëggantaan ak métier animation bi parce que après sax dinaa ñëw nee nañ Oumou Sow daal moom c'est une femme battante c'est une femme mille métiers ba tax na ñi ngi koy dégg itam si yeneen business yoo xam day def ay porte à porte ak yooyu. waaw parce que sama papa soo sa boor li ngay wax ni sax xam na ko bi ma nekkee xale parce que gisoon na ma lu nekk laa doon dugg jaay naa lu nekk nii sax sama magasin boo demee yaa ngi fa fekk ay jus yuñ fa teg donc soo duggee jënd ci diw yi lait de corps yu baax yi ngay xam ne moom ngay jongomaa nii ci magasin ba waaw ba pare bouton yeeg tâche yëpp bu ma ko dindee soo rombee di dem ak sa sachet donc da ngay jënd ci jus yi dem des fois ñu commandé ma ko en gros Oumou Sow daal mi ngi ci lépp daal loo xam ne daal macha allah di nga mën a fajal sa bopp sans yaakaar ko ci góor mi ngi ci loolu. d'accord mais actuellement Oumou Sow sa relation ak feccikatu Sénégal yi. jàmm rek moo waral association des danseurs et chorégraphes bi ndax ñoom ñëpp ñi ngi ci biir macha allah. seen association bi dama for bokk ci wéy ne association bi benn la woon mais ñu jékki-jékki à la fin mu nekk ñaar est-ce que tey jii ni jubóo bi ñuy wax ci diggante fecckat yi am na réellement. ah man moom franchement ñi ma bokkal génération maa ngi sekk ak ñoom jàmm te ñoom ñoo bokk ci sama association bi suñu association bi sax la ñuy wax waaw bu desee ci ñooñu moom mais xaw ma nag wax dëgg yàlla ñeneen ñu ma bokkalu génération mais ñi ma bokkal génération moom dëgg-dëgg ñi ngi ci liggéey bi. amu leen ci benn problème. non franchement ñëpp ñi ngi ci jàmm waaw mais nag loo gis fii troupe théâtrale gis nga Arcos 1 Arcos 2 Arcos 3 ku mu neex mais ñun daal li ñuy def ak fi ñu nekk nii ku feebar ñu faj la ku xew la ñu yëkkati enveloppe dajale ko jox la ko ku am dëj ñu jàppale la ah dëgg-dëgg li ñuy def nii ci social lañ ko def te ñu ngi waajal ay affaires yu grave yoo xam ne ñu nag ñi nga xam ne ñoo yor affaire Mambilor bi ñoo koy liggéey waaw chaque année di cotiser xale yi mën a am fu ñu dëkk ñun daal suñu association du ay caaxaan daal. loolu ci naka ci comme nekk ci affaire comme yan genre. waaw dañu bëgg rek xam nga artiste dund na ba dee te amul terrain amul kër léegi nag danseurs yi ñoom regroupé nañu pour loolu mu jeex fii ci ñoom ci seen corps waaw ñi ngi associé daal ak société daal bu mag boo xam ne ni ci loolu lay dox incha allah pour ñu mën a ñu am ñoom ñëpp seen dëkkuwaay daal bëggu nañ ko daal incha allah ñi ngi si projet boobu projet la daal. mais ok d'accord mais actuellement nan nga gisee danse sénégalaise nga xam ni de Ndeye Khady Niang à nos jours tey jii nii je peux dire yaay deuxième génération wala troisième génération bi nga xam ni teg na tànk Sénégal ci fecc bi. ah am na solo loolu am na solo génération bi am na solo mais dañu war a jàngiwaat gën a tegaat fecc mi ci yoon ku ci nekk li nga xam ne moo la tax a jóg. Oumou feccikatu tey jii nii de Ndeye Khady Niang à nos jours keneen ak keneen jaar na fi tey Oumou Sow bokk ci kon nan nga gisee fecc bi léegi jigéen ñi góor ñi nee nañ ñoom ñoo envahir scène musicale bi actuellement par rapport à jigéen ñi niñ ci bëree woon. waaw c'est important parce que ku nekk li nga gëm bëgg mu nekk sa métier nga gëm ko def ci personnalité fulla ak fayda ba sa jaar-jaar sa palmarès sa fat kenn du la yeb ci dara loolu war naa mën a nekk mais ñu wormaal ko gën ko rafetal boo dee fecckat nga nekk célébrité nit ñi commencé la ràññeer nga xam fi ngay teg sa tànk te xam ne benn action bu ndaw mën na la yàqal sa àddina carrière lépp c'est important concerné na képp ku nekk ci beneen domaine sax domaine bi nga nekk rek jubal ci dëggal ci leeral ci lépp looy def mu nekk privé ci yow na nekk privé ci yow waaye bu li nekk privé ci yow la concerné jëkkër sax boo ko amee na nekk lu nekk privé ci seen diggante yéen ñaar la concerné c'est ça
donc loolu moo waral tey buzz yi ñuy dégg ñeneen yi yeneen faytikat yi wala yenn détails yi di ko def kenn du ci gis Oumou Sow. ah Oumou Sow nag dépassé na yooyu parce que man wax dëgg yàlla man booy seet dam liñ naan daara laa man fii mooy daaray Oumou Sow fii mooy daaray les Amazones soo jaaree ci man de bu dee benn fan la sax di nga ko jël ci man ci ay jikko waaw xanaa nag boo ci raxaatee leneen mais daal am na ci sama ay Amazone yoo xam ne de wax dëgg yàlla ñu ngi may seetaan ñu ngi bitim réew dëgg fier naa trop ci ñoom parce que lépp lu ma dugg ñu ngi ci waaw bëgg nañ ci lépp ñu ngi ci lépp teraanga boo gis jigéen di ko am fii ci réew mi ñoom am nañ ko te man maay seen conseillère waaw man maay seen conseillère loolu noonu ma koy santee suñu borom rek man ko xam naa ne man gaare fii mooy gën a neex ci man parce que fii toujours damay ñëw fekk xoolal parking be nday fees waaw. mais tey noo gisee semaine bii nii passé ñoo ngi dugg ci benn buzz boo xam ni tey jii ni benn fecckat mi ngi tudd Ndeye Ndiaye xaw ma naka Banayaa dal na ko parce que ku ne xam na ni ndogal su ñëwee rek ñëw na lan nga ciy xalaat en tant que danseuse. li ma ciy xalaat mooy sénégalais jéggal ko rek xam na ne tamit erreur jeunesse la te ku nekk mën na ci jaar fii ku rëcc rek moo am ak ku yàlla dimbali man daal sama souhait mooy ñu jéggal ko. waaw loolu rek la xale bu baax la nag. lan ngay conseiller tey xale bu jigéen tey bu bëgg dugg ci danse. li ma koy conseiller mooy mu jàngi ci maître chorégraphie xool li nga xam ne mooy valoriser danse mu def ko li nga xam ne waa Sénégal démystifier nañ ko ci danse mu bàyyi ko oui il faut être professionnel. tey mën nañ xaar Oumou Sow mu génne dara lu bees à part nekk ci métier animation bi. am naa son bu bees nag bu ma def Waly ak papam ak man. mais gars yi ñoom mbay si ñoom ñoo ko xooj ñu ne ma xaar tuuti ndax am na affaire bi dafa am doole trop waaw. waaw mën nañ xaar lu rëy incha allah ci kattanu yàlla. mais tuuti sa digganteeg Waly ndax xam naa ne fi mu nekk nii da ngaa yàkkam. waaw damay dem émission nii sama digganteeg Waly may sa tënd Daawur Mbaye Galo Daawur Mbaye bëgg na ma teg na ma place waaw bu ñuy tukki business class moo ci gën teral na ma barki démb sama anniversaire ay millions. wax dëgg yàlla tey bu ma demee Canada ba yónnee fa xaalis ba jënd oto bi Waly Seck dëgg da cee jàpp Mariasine may sa bigee yow bu may tiim samay noonu di dawal ci 4x4 yeeg oto yi range yeeg yu baax yi macha allah proposé woon nañ ma range sax waaye dafa bëri cat ma ne ko nañ jël edge bi rek Mariasine yàlla na sa jàmm yàgg oto bi jàpp nga ci lool jërëjëfati. ayca lan ngay tàggoo ay internetu Staractu. li ma leen di tàggoo mooy yàlla nañu yàlla defal jàmm Sénégal mbas bi jóge fi yàlla musal ci lépp lu ñuy ragal dooley poos ku ñàkk jaruñu te ku góorgóorlu am bañ a xaar gouvernement bañ a xaar kenn ndax man saw jus dama koy jaay ay jus kon kuy jaay diw di dem yenn dëkk yu mag yi di ko fa jëlee di ko indi di jaay ay diw di jaay lépp bàyyiwuma dara gis nga léegi maa ngi ci business bi sama oto baa ngi nii ay déodorant de chambre lépp laay jaay ci sama oto ay cuuraay ak yëpp nañu góorgóorlu ku góorgóorlu waaw bilaahi ndeysaan ku góorgóorlu rek am xale pédagogue yi xale bu romb sama buntu place jënd 150 jus 200 baax na barki Mouhamadou Fadel pëlu sëñ Fallou baa ngi nii waa xolal maa ngi sant ak Aga Ndiaye jaata cey sama waaji maa ngi koy ñaanal di ñaanal Sénégal yëpp na ñëpp am jàmm sama cliente yi ñëw na ci lait de corps yeeg yooyu fidélité bi jërëjëfati amatoot waa yow tâche yi yëpp laay dindi gis naa ay tâche yëpp dama koy dindi loxo yeeg yëpp naa ko setal cere yeeg yëpp dama koy faj cere docteur yi cere yaa ngoog ak tâche yi yal nañu yàlla wane la waat ci jàmm I love you maa ngi dem nag Oumou Show dee leen ko seetaan émission bu mag bi chaque samedi 16h 7 TV je vous waaw mais dëgg du neex man Ndiogou Mbaye ku ne xam na ni Staractu fa laa defee sama morceau yaay bi ku ne xam na ni Mara mon frère borom Japon moomu defaloon morceau boobu produire ma ci kon tey émission bi
di ngeen dégg way yoon musul dégg ci àdduna Ndeysaan. ku bëgg a dégg wayu neex man Ndiogou Mbaye maa ngi lay woo ci émission bi samedi 16h ànd ceeg sama jabar nag samedi 16h ak Oumou show samedi 16h ay ca waxal loolu ànd ceeg sama jabar ju bees yi moom laa takk fan yi Ndiogou réglé ci Oumou jëlee nañ la Ndeye Coumba VIP xeer ànd ak yow waxtaan ak yow sa oto ndeysaan ñëw ba sa TV fas yéene tàggatoo ak yow ci jàmm waaw macha allah maa ngi kontaan di rafetlu seen teewaay bu baax a baax di ñaanal site bi dem ca kanam di gërëm nag Ndeye Coumba VIP hair moo jaar ci perruque bu rafet bi Ndeye Coumba maa ngi koy ziar bu baax chéri Ousseynou mu baax mi doom yaay Gigi Sarr yow loo wax rek def nga ko yal na sa jàmm yàgg di bëggee sama fans yi képp koo xam ne nag yaa ngi bëgg Oumou Sow di ko bëggee maa ngi bëggee ñëpp ak ñi nga xam ne ñooy ñëw Amazon boutique di jënd ci lait de corps yeeg bagage yu baax yeeg sañ-sa yi nee naa leen man ak yéen forever waaye man ak yow ak site bi forever ak téléspectateurs yi ñuy seetaan ak sama xarit bu góor bi Badou ak Badou ak Fafa du ay caaxaan love you so much aca gars yi gis naa nee naa leen nii lay demee saa su ne seen biir émission 26 avec jëlee nañ Oumou Sow foofu nga xam ni mooy salon Ndeye Coumba VIP xeer ñëw ànd ak moom ba fii nga xam ne moo di 7TV nga xam ne fa lay liggéeyee nekk léegi de danseuse à chanteuse à animatrice tey gis ngeen lii lañ leen indiloon seen biir émission 26 avec ma leen di jox dig daje ak beneen artiste bu soobee yàlla Badou jaajëfal naa la